bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara tey jiital ci nuyoo beeg ziara bi xalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sa borom yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko tey ñaanal njiital liggéeyul xasida muy jëwriñ sëñ Xamsatu Mbakke di jiital di jëwriñu liggéey bi mën nañu ne tey jii nag bindkat yi borom Tuubaa yi daje woon fii ci kër sëñ ñaan Jóob ci bisub xasida bi nga xam ne dañ ko amal chaque année tey jii nag bindkat yi baaxoo fee ñëw chaque année ànd kook ñoom ci liggéey bi ci côté mbind yàlla dogal tey jii nag ñu ñëw fi bind fi nooru daaree ni defe naa daaw bindoon nañ fi jaalbatu ren ñu bind nooru daaree ni bind ko ba nekk ci topp ak maas nii jëwriñ ñi nga xam ne nag moom lañ jiital ci mbind moom muy sëñ Xaadim Juuf mi sama wet muy jàmbaar lool ci mbind mi maa ko wàllum saytu meeg la ci aju yëpp moo ci nekkoon ba yàlla dogal ci soo ba tey boo dem bindkat yi borom Tuubaa yi boo fu nekk ci Touba siñ daare yeeg donga yeeg ñëpp dajaloo fii ci tey jii ci kër siñ ñaan ndax fii amal mbindum xasiida yàlla saa borom nag mi dogal ci mbaaxook sëriñ bi dogal ñu bind fi nooru daare ni ba mu yegg ban toog lu ci toppaat ak dajale kon nag loolu daal mooy xéwal gi nga xam ne suñu Tuubaa dimbali nañu ban man ko ba dajaloo ba def ko te yàgg koo def ñoo ngi ñaan nag saa borom yàlla kàttanal ñu wéeral mboolem bindkat bu fi nekk saa borom yàlla kàttanal la may la wér ak kàttan bañ yàgg koo teew yàgg ko bind bi jaahi Seexul Xadiim kon nag ñi ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu